asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum jullit maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba di président AIS en même temps di président association des serviteurs du patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba. tey dañoo ñëw nag ci xew-xew bi nga xam ne daayira Nuuru Daarayni Touba Pédagogue ñoo koy waajal muy 22 décembre bii di ñëw incha allah mu war a nekk ci l'esplanade de mairie Parcelles fii ci Dakar ñu ci woo mbokki AIS ak mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. ndax thème bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane ci forum bii thème bi ñu fas yéene waxtaane dafa nekk thème bu am solo boo xam ne yitteel na képp koo xam ne yaa ngi nekk ci école yi wala donte parent d'élève nga wala donte professeur nga yitteel na la ndax mooy l'importance des daïra dans le milieu scolaire donc kon lu am solo la kon ñu ngi ci woo mbokki jullit yépp bis ba le 22 décembre incha allah ñu ngi ci woo mbokki AIS Murid Xaadir Tijaan di ci woo suñu mbokki taalibe ak mbokki sëriñ sëpp ci bis boobu incha allah rabbi ñaan yàlla dugg bis na génn ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nañu yàlla def tawfiq barke Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu